lii nag lu am solo la dunduk soxna jaara dund gu fees dell ak i bind ak i njariñ yoo xam ne jullit ñi mën nañ cee jariñu kon jaadu na lool buñ ne ba jamono ji ñu nekk muy 21e siècle ñu war di laaj bu mel nii saa yoo xam ne bis yu mel nii jub na te muy soxna yi nga xam ne ñoo fi nekk nag fi mu ne lan lañ mën a jariñoo ci dunduk soxna jaara lan lañ ci mën a jariñoo loolu mën nañ ci am ci gisin yu wute soxna yi mën nañoo jëriñu ci soxna jaara soxna si nga xam ne rek en tant que ab jullit bu jigéen la jullit bu jigéen bu ne yan bind la war a jël ci ak dundam wala jullit bu jigéen bi nga xam ne dafa nekk ak borom këram loolu ay bind yu bari ñu ngi ci mën a jàng ci dundu soxna si waaye ba tey it bépp jullit bu jigéen boo xam ne am na njaboot maanaam gépp jullit bu jigéen boo xam ne yaay nga am nga bind yu am solo yoo mën a jëlee ci dundu soxna si bu dee bu njëkk bi te mooy jullit bu jigéen rek lan lañ mën a royee ci moom soxna si mooy bi ci jiitu mooy ñu roy ko ci jikko yu rafet soxna si mboolem ñi nga xam ne wax nañ ci moom ñëpp fa ñuy tàmbalee mooy jikko yu rafet yi nga xam ne mi ngi nekkoon ci moom mën a jaamu yàlla am mboolem li ñuy wax makaarimul axlaaq sëñ Mbàkke Buso bi mu koy xamle bi mu wax ci sëñ mag baag si soxna Jaara ne as-saaliha al-aabida jaaratullah ne wa kaanat ma'rufatan bi zuhdi fi dunya mawsuufatan bi taqwa wa kasrati sadaqa ne soxna si de ku ñu ab jaamukatu yàlla la woon nit ku baax la woon ku yiw ku ñu xamoon ci dëddu àdduna ku siiwoon ci ragal yàlla waaye ku bari woon ay saraxe loolu jikko yooyu jullit bu jigéen bu ne rek war na koo roy ci soxna si rawatina ci jamono ji ñu nekk roy ko ci fonk ndigal suñu borom yi watandi ko tereem yi ak mboolem jëf yu baax yoo xam ne ñu ngi koy jëf ñu di ko def moo tax gis nga sax sëñ Basiru ci Minanul Baaxil Xadim bi muy wax ci soxna si daf ne kaanatil waalidatu jaaratullahi Mariam saalihatan afifatan dayina ne ku baax la woon ku yiw la woon ku am diine la woon ku bari woon ay saraxe ak i julli la woon ku matale woon li mbooleem li nga xam ne dafa war ci diggante ak boromam la kon soxna si bind bi jiitu bi jigéen ñi war a jàng ci moom jamono ji mooy fonk jaamu yàlla mooy jullite mooy yem ci ndigal te wattandi ko tere war nañ ko roy it ci dal ak rek jikko ju rafet xam nga sëriñ Cheikh Khadim radiyallahu anhu gis nga bi muy dénk soxna Penda Diop wax na ko loolu duumi alal xumuli wa tasatturi wal taxfidi sawtaki dahran tushkari ne ko na nga sax ci di muur say cër na nga sax ci di wàcc sa kàddu na nga sax ci di suturaal saw yaram soo ko defee ku ñuy gërëm ngay doon gis nga sax saadatu tullaab googu bi ci sëñ bi jàngale junjaan na ci loolu ci jigéen nañu war a meloo ci noonu wala tanaali diina xatta tasturi jismeki yaa zeynabu bi taxamuri mooy yow jullit bu jigéen bi da nga xam ne sa diine du mat mukk du mat lu dul ne yaa ngi muur say cër te suufee sa kàddu loolu kon bokk na ci yi jigéen ñi war a roy soxna si jamono ji mooy tënku ci melokaanu jullit bu jigéen kon loolu benn la ci war nañ ko roy ci loolu kon mooy bu njëkk bi mooy kon jullit bu jigéen nan lañ ko war a royee war nañ koo roy it en tant que femme maanaam soxna soo xam ne dafa am maa ngi jégalu ci kàddu gi waaye dafa am borom kër maanaam jigéen ku nekk la ko war ci digganteem ak borom këram ay bindu yu yaatu mi ngi ci diggante soxna si gis nga sëñ Basiru bi mu koy wax def ne soxna si ku daan matala la xaayimatun bi waajibaati diiniha baynaha wa bayna rabbiha wa fi ma baynaha wa bayna cheikhil imaami qariniha ne mboolem li ko waroon ci digganteem ak sëñ bu baax boobu ko suñu borom boole loon muy suñu Mor Anta Sali daana ko matal ba mu mat sëkk kon loolu it soxna yi nga xam ne dañoo am ay borom kër war nañoo xam ne kilifa du tuuti te it ñu xam ne da nga jëfal sa kilifa gi la yàlla booleel muy sa borom kër waaye ngërëmu suñu borom nga ci sàkku te soxna si loolu daana ko doxee moo tax gis nga sax sëñ Masamba Mariama bi mu koy jàngal bi mu koy wayal nga xam ne ab dongale woon bu nekk ci kër sëñ Mor Anta Sali kon xam na soxna si ñoo bokkoon di dund waaye loolu la wax mutiatun rabbaha wa cheikha sayidiha ardatu afaaluha lillahi idmana ne kat soxna si ku daa topp yàlla la ku daa sàkku ngërëmul borom kër la mboolem ay jëfam suñ Mor Anta Sali gërëmoon na ko kon loolu it soxna yi war nañ koo roy bu baax a baax ci loolu moo tax mboolem xissa yi ngay dégg ñu koy nekk ci diggante ak suñ Mor Anta Sali yu bari yu muy sàkku ngërëmam rek la yaa ngi gis bi ñu njëkk a wax ci xuru Mbàkke nga xam ne laata ñu dem Poroxaan la ci sàkket boobu ñoo xoon ne suñ Mor Anta Sali da koy romb muy am na muy def di bëgg kii mu ne ko teel ma ci niñ waxee nee nañ bi mu demee fàtte na ko wax soxna si daanaka yàgg na fa wala xaw na faa fanaan bi suñ Mor Anta Sali bi suñ Mor génnee ci fajar gi di jàpp fekk muy taw mu ne kokkan la gis luy ñuul mu wax ko ne ko moom soxna Buso la xam nga soxna Buso daan nañ ko woowee bu njëkk gis nga sax sëriñ bi ci ay bindam yu njëkk dana ko ci woowee soxna Buso nee nañ suñ Mor Anta Sali ne ko kokkan la mu ne ko moom la mu ne ko lu muy def fii mu ne ko yaa ma ne woon teel te wax ko ma bàyyil
ca ba mu ko waxee teel ma boobu ba léegi daanaka fa la fanaan kon loolu toppam gu mu doon topp Sëñ Mor Anta Sali ci di sàkku ngërëmam feeñ na ci da ngay dégg ñuy wax ne jël na gaalam xar ko ngir di ci toggal Sëñ Mor Anta Sali jël na ay takkaayam tay la ko ngir di ko ci wutal xéewal gu mu ko jox loolu lépp day wane rek ne borom kër yi soxna yi war nañoo roy soxna Jaara ci foofu ci sàkku seen ngërëm yi borom kër kon jamono ci ñu toll buñ ko bëggee roy ci loolu war nañ koo roy ci fexe ba seen i bëgg-bëgg ñu di ko yemaleeg seen i man-man seen i borom kër loolu am solo ci jamono ji bëri na kër yu yëngu yoo xam ne soxna yi ñooy teg borom kër ya loo xam ne attanuñu ko kon loolu it bokk na ci li ñu ko war a royee jamono ji waaye ñu bàyyi xel rek ci li Yonent sallallahu alayhi wasallam waxoon ne wal mar'atu raa'iyatun fii maali fii bayti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha jigéen gu ne rek soxna su ne kuy sàmm la ci kër borom këram te bu ëllëgee des na ko laaj ci loolu mu doon sàmm nu mu ci def war nañ koo roy ci muñ bu baax a baax ndax soxna si fii ñu koy màggale tey Poroxaan ndigal moo ko fa yóbboon dëkku fa lam fa dëkk ëppul am at bu dee mat na ko 65 lañ fa dem 66 la fa jóge ñi ko xam dëgg-dëgg sax wax nañu ne soxna si dem bu metti bi ndax xam ngeen dem gi histoire dina demee noo xam léeg-léeg yenn yi du neex a taxawaat di wax waaye suñu maam yi jóge gi ñu jóge ci réew yi dem Saalum coono yu métti da leen cee fekk soxna si wax nañ ne bi mu àggee sax coono yi dox bi moo tax mu jëlee ci tawat joo xam ne daanaka tawat ji ko jëlee ca la ko dalee kon loolu it dina wane ne ndigal moo ko yóbboon foofu mën nga ne ci ndigal la ñàkkee bakkanam moo tax suñ borom fayee ko li mu ko fayee tey ba moom rek mooy soxna si ngay dégg mu am bis bu toll nii ci réew mi Poroxaan da ko faa fekk waaye tey buñ ne borom Poroxaan xel yi sax di dem ci Sëñ Mor Anta Sali mii kilifaam te yóbbu ko fa te nga xam ne ci ronam la doon liggéey la suñu borom waaye xelam ci soxna Jaar lay dem sëñ Cheikh Khadim radiyallahu anhu li muy màgg buñ ne borom Poroxaan xel yi ci soxna Jaar lay dem kon loolu it jigéen ñi war nañ ko ci war nañ koo roy ci sellal ci lépp lu ñu jëf ko te yàlla rek tax gis ngeen suñ mag bi xoon na soxna Penda Diop ne ko wala taalami bi anna kulla ma sadar li ghayri wajhi zil jalali fadar lépp loo xam ne nit def na ko te yàlla taxut loolu ak neen la loolu borom ñàkk na ko borom perte na kon soxna yi war nañ koo roy ci loolu waaye beneen bi ci toppit mooy soxna soo xam ne nag am na ak njaboot loolu it ay bind ngi ci dunduk soxna si bi ci jiitu mooy ñu doon ñu am sutura wax nañ ne sëñ mag bi sax daana wax ne soxna si de sant naa ko lool ndax bëri na yum daa gis ci moom te daaw ko fësal daaw ko leeral kon te léegi da ngay gis ne soxna yi muy seen diggante seen borom ko la seen njaboot luñ ci gis luy niru lu xaw a yéeme rek dañ koy daal di tasaare kon nañ koy roy foofu ci moom seen làmmiñ te seen làmmiñ lépp luñ gis muy lu xar baaxe wala kemtaan ñu di ko nëbbu di suturaal seen i borom kër te war nañ ko roy ci yar seenu njaboot ndax gis ngeen sëñ Bachir bi muy wax ci soxna Jaara wax na ne wa kaanat turabbi awlaadaha ala al muruati wa diini wa tahaara wa kasiran ma taxki alayhim xikaayaati saalihin daana bëri loolu lu mu leen di nettali gaañu baax ñi ba gis ngeen sax sëñ mag radiyallahu anhu bi muy wax ne bi mu njëkkee dégg ñu ne kaana min da bi saalihin xiyaamul layli ne gaañu baax ñi dañ daan taxaw guddi ci waajuram la ko déggee nee na bi mu déggee baatu taxaw guddi mu yaakaar ne taxaw mooy taxaw nii rek ne guddi gu njëkk googu dafa taxaw day def bu taxawee ba sonn mu doxantu tuuti ginnaaw bi la doog a xam ne buñ ne taxaw guddi ay julleek yu ni mel lañ bëgg a wax waaye jubluwuñ ci taxaw nii rek kon soxna yi it war nañoo roy soxna si foofu ci jàngal seenu njaboot teete leen ci lu baax teg leen ci siraatal mustaqiim kon loolu ci yi nga xam tam yar leen ci col gu yiw jamono ji ñu toll bokk na ci yi nga xam ne soxla nañ ko lool ci war cee roy waaye am yërmande ci mbooleem ñi nga dendal moo xam ay donga daar lañ moo xam ñuy tëwoo ndimbal lañ moo xam ay soxna la yoo xam ne da ngeen a bokk di jaamu yàlla ci kër te ñu leen di woo ay wujju ñooñu ñëpp ñu war a rafetal suñu diggante ñoom la kon loolu it ci li ñu war a roy ci soxna si ci la bokk loolu lépp nag buñ ko royee ci soxna si war nañ ko roy ci defar ab diggante wax nañ ne soxna Anta Ndiaye mi nga xam ne ñoo bokkoon nekk ci Sëñ Mor Anta Sali nee nañ soxna Jaar daana jël dara dem jox ko nit ne ko soxna Anta Ndiaye la ko jox ngir bëgg lu rafet loolu niveau bu kawee la ci diggante koo xam ne nañ ma jéggal ci baat bi ku ñu naan sa wujju la nga dem jël ay teraanga jox ko nit ne soxna si moo ko jox loolu kon luñ ko war a royee la war nañ koo royee ci lewet ndax sëñ Masamba Anta sëñ Masamba Marema bi mu koy wax di doomi sëñ Masamba Anta Ceebu bi mu koy way wax na laabir gu mu amoon ci donga daara yi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir daara ci kon doon ndey daara bépp jigéen boo xam ne da ngaa bëgg a roy soxna Jaara loolu bokk na ci yi nga xam ne war nga ko ci roy loolu lépp nag bu ñu ko defee lim ñu mën a jural rek lim leen mën a jural soxna yi mooy am ngërëmu suñ borom
am tuyaaba am barke am way wudu daj ba faaw. ndax soxna si xam ngeen ne fanweeri at ak ñett rek la dund ci kaw suuf waaye tey da ngay gis ne buñ la koy misaalal ci ab photo sax wala ab image wala lu ñuy dessin sax soxna su màggat su muuru su bëri diina lañ lay defal loolu di wane ne kon ku ñu war a roy la. ndax loolu am nañ ci gis nga sax suñu mag radiyallahu anhu liggéey bi li muy bëri na barab yoo xam ne wax na ne soxna si feeñ na ko fa bi mu nekkee Dakar isa zakatu zalikal mabita néeg bu xat boobu wax na ne soxna si feeñ na ko fa muy nee na keroog gis na ko suñu maam Jaara mu di ko ñaax te di ko dolli daara bi mu nekkee ci géej gi foofu ñu ko dugaloon ci sawara si wax na ne gis na fa soxna Jaara tamit ba bi mu ñëwee njaareem sax wax nañ ne am na bis mu wax soxna Aminta Buso ne ko na ngeen góorgóorlu bu baax ne ko ndax sa bàjjande jóge na fi léegi jóge ci penk bi jëm ci soowu bi am turandoom bu muy tinu ji te bi mu fi jógee léegi ëpp na ñeent fukki at ne ko kon na ngeen góorgóorlu bu baax a baax kon loolu lépp day wane ne rek ne ku ñu war a roy la ku ñu war a góorgóorlu ci jikkoom la wax nañ ne keroog bi ñu ko dencee sëñ Mor Anta Sali daf ne moom de li ko leerul mooy ndax li ko war diggante ak soxna si def na ko waaye mboolem li waroon soxna si diggante ak soxna si def na ko wax ne mën naa waat ne fii ñu ko suul tey de alxuraan lañ fi suul loolu nag bu ñu tollee ci jamono ji nga xam ne soxla nañu repère soxla nañu fu ay royuwaay war nañoo mën a roy ci soxna si ci wet googu kon ci en tant que jullit en tant que waajur wu jigéen en tant que soxna waaye en tant que jigéen rek yoo xam ne mi ngi am ñu muy dund dool ñuy siyaare bu baax soxna Bali ak mbokk yi nga xam ne ñoom la àndal ci liggéey bi day ñaan ñu daje ci ngërëmul suñu borom subhanahu wa taala te mooy ngërëmul Cheikh Khadim radiyallahu anhu wasalaamaaleykum wa rahmatullah fa tabarakallah jërëjëf